ñu sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi lislaam diine set la diine laab la laab ci biir ak ci biti. daa bëgg lool kuy laabal bitteem sa kaw set wicc du taq dara du taq sobe, waaye noonu la bëgg it mbaa nu ko raw sax la bëgg sa biir laabe ko ne. borom bi neen yàlla bëgg na ñi nga xam ne ay tuubkat lañ mooy ñiy laabal seen biir, ndax bàkkaar mooy tilimal biiru nit. kon ki tuub dafa setal boppam ci bàkkaar yi ci tilimi biir, waaye bëgg na it almutatahhirin mooy ñiy laab ci zahir. laabu baatin nag mbokk yi am na solo lool, waaye mooy nga dindi tàggaliko ay bi nga xam ne day nekk ci sa bakkan di nekk ci sa xol, ñu koy tuddi jàngoroy xol. du jàngoro joo xam ne nag ab docteur a koy faj, waaye jàngoro yoo xam ne nitu yàlla moo ko mën a dindi tàggale nit. tey muy jàngoro yoo xam ne it ab jaam mënta fexe ëllëg te mucc ca, faaw nga tàggaliko jàngoro yooyu ngir mu mën a mucc bu ëllëgee. borom bi nee na ci sellal bakkanam sàqale ko ay tilimam, kooku mooy ci texe. waaye ci tilimal bakkanam kooku mooy ci sooy ki yaakaaram tas bu ëllëgee. yàlla na yàlla musal ci loolu. ayib yooyu nag am na ci yoo xam ne diggante jaam bi ak boromam ci lay feeñ. ayib bi na ci nit la mu du ko dund, waaye ci digg ma borom la. bokk na ci di ñu gisal li ngay def lu baax, def ay jaamu yàlla, waaye nag yaa ngi koy bàyyi xel keneen ku dul yàlla. mbokk yi li ñuy defal yàlla yàlla rek ko moom. saa boo ci bàyyee xel leneen wala nga bàyyi xel keneen, su boobaa seen la tut. loolu ayib la joo xam ne nit war naa góorgóorlu ci ko, ndax yonent bi nee na gisal xeetu bokkaale la, aw xeet la ci bokkaale. ndax saa booy def di jaamu yàlla bëgg di ko bàyyi xel nit ñi, boobaa yaa ngi sédd ci li yàlla moom yaa ngi ci sédd keneen. loolu day yàq jëf di jural perte ñeel nit ki. sëriñ bi nee na ngistal mooy nit ki def ak jaamu yàlla waaye nit ñee tax mu def loo xam ne jaamu yàlla la, waaye yow nit ñee tax nga def ko pour que nit ñi doo ko def. dana feeñ ci ay julli, dana feeñ ci woor yu baax yëpp. am na ñoo xam bu ñu koy def ay nit la ñu bàyyi xel moo tax ñu koy def. boobaa nag yaa ngi def loolu. sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci say jëf, xamal ne yaa ngi ngistal. képp koo xam li ngay def muy ay jaamu yàlla yaa ngi ciy sédd nit ñi, nga xam ne yëgum nit ñi ak seen teewaay ak seen wuute da cay jeexital, xamal ne koy ngistal. loolu it mata bàyyi xel la. suñu borom nee na képp ku yaakaar daje yàlla boo liggéey am ca xéwal ya nay jëf lu baax, te jaamu gi muy jaamu yàlla nag bu mu ci bokkaale kenn. ngistal nag ci bokkaale la bokk mbokk yi, kon lu mata moytu la. yonent bi alayhi salaam it nettali na xadis boo xam ne xadis qudsi la wax ne borom bi nee na képp koo xam ne daa jëf-jëf waaye keneen tax mu jëf ko, na dem ca kooku jox fay ko ab yoolam, waaye man du ma bokk. jaamu yàlla ku ñu boole rek bàyyee na ko. loolu suñu borom moo ko wax. bokk na ci ay yooyu it ñu war ko bàyyi xel li ñuy wax ujbu. moom nit ku baax kuy góorgóorlu ci lu baax di jaamu yàlla def jëf yu baax, ñaari moom lay dal. da ngay dem ba naw sa bopp naw say jëf. loolu ay jurée la mbokk yi yu moo tax mooy sëriñ bi nee na ujbu mooy nit ki day jeng jëm ci boppam di réyal boppam ngir ay jëf yu baax yu ñuy def. waaw loolu nag fàtte yàlla rek moo koy war, waaye ku fàttu yàlla doo ko def. neen li koy saafara nag bokk na ca nga xam ne jëf ñi ngay jëf moomoo jaam bi góorgóorlu ci jaamu yàlla bokk ci ñu gën a mën a jaamu yàlla na xam ne cër yi ñu jaamu yàlla moomu yàlla li ko sàkk di ko dundal ba mu mën a jaamu yàlla li ngi def lépp yàlla moom loolu. kon moom day def rek waaye moomu ci dara. li nga moom nag moom nga sañ a puukare wala nga di ci béykat. kon lu sa jaamu yàlla bari bari jàppal ne moomu ci dara. yàlla ko moom te it na nga xam ne li la war sa diggante sa borom 1% dafoo ko. jaam bi lu mu mën a jaamu yàlla lu mu bari bari rek li mu amee yàlla ci àq ku yàlla topp ba mu jeex daf dara, lu mu rëy rëy day mel deful dara. na nga jàpp ne loo def ci lu baax rek àq yàlla mu dafa ko génn wàll. loolu la jàngale sëriñ bi wax ne it nga bàyyi xel yow miy def di naw say jëf di naw sa mbaax, bàyyil xel ne loolu sukkandiku ci lu yàlla la. saa boo demee ba jàpp ne yow say jëf moo lay musal, yaa ngi sukkandiku ci lu yàlla. te nee na képp ku sukkandiku ci lu yàlla yàlla bàyyi la ak loola. te yàlla ku génn ci mbiram kooku àll xam yàlla musal. kon kenn du sukkandiku ci ay jëf. moo taxoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mos na ko wax soxna Aïcha ne ko amul kenn ci yéen koo xam ne ay jëfam mën na ko yóbbu aljanna. te jëf day sabab nga dem àjjana boo léegi waaye mënul fa yóbbu. soxna Aïcha ne ko ba ci yow mu ne ko ba ci man nii di wax ak yéen illa an yatagammadani llahu bi rahmati, xanaa yàlla yërëm ko yërmaane yàlla mu yóbbu aljanna.
góorgóorlu ci lu baax nag mooy tax nga am ci yërmande yàlla ji kon looy def ci lu baax rek xeeb ko waaye bu ko naw bu ko tiitaroo bul jàpp ne yaa àgg foofu bi ci des it nee na nga xam ne li ngay jaamu yàlla mu bari lool ba nga di ko naw kan moo la wax ne yàlla nangu na nit dana sonn lool fekk am na lu ne ci suuf lu koy yàq lu mu yëgul jëf yëpp yàqu ci yëngu yow yaa ngi koy naw fekk du dara li ci des it nee na jaamu yàlla yu bari yi ngay jaamu yàlla di ko naw kan moo la wax ne bala ngaa faatu lépp du yàqu ay nit de jaar nañ fi de mën a jaamu yàlla lool xëy def safaan seen jëf yëpp yàqu alhamdulilah iblis laanatullahi alayhi di dàqoon jaamu yàlla ci la bokk bay jàqu soog malaaka yi fu mu mujj léppam yàqu ndax xët ndigal yow muy dund nag faatoo goo lu baax li ngay def mu bari lool bu mu tax nga naw ko ndax xamu ba xam bala ngaa faat dam yàqum de sëriñ bi nee na ab jaam wërta woote màgg ay jaamu yàlla màgg li muy jaamu yàlla ni mu baree loolu jaam waru ko wax ndax xéewalu yàlla da nga ko war a sant yàlla wala caa góor waaye waru ko naw loolu di bàyyi ko xel am na ci ayib yoo xam ne it nag day feeñ ci diggante jaam ñi ak seen i morom bokk na ci ayib yooyu ak rëy rëylu mbokk yi rëy rëylu sikku su màgg màgg la sikku su rëy rëylu loo xam ne day alk ala nit te mu nee na mooy jaam bi di yëkkati boppam di xeeb mbindeef yi bay nëbbu dëgg sax ndax nit ki rëy rëylu lépp loo xam ne ak dëgg la te bu ko waxee wàcc suufee da koy nëbbu kum dajee day jàpp ne moo la gën jàngoro la joo xam ne it kum ne ci moom bay boobu góorgóorlu tàggale ko moom yéen ci yàlla Muhammad alayhi salaam nee na képp koo xam ne lu toll ne dara li gën a tuuti ci ak rëy nii ci xolam kooku du tàbbi aljanna iblis rëy ko alal lu ko doon rëy ko teg mooy bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi sëriñ bi nee na ndax diine lay yàq sa diine nee na bàkkaar yi ci des nag wala jàngoro yi ci des nee na ay jëf la yàq jëf nag bu yàqoo mënees na ko defaraat waaye bu diine yàqoo nit ki jaga dina ba faw te doomu aadama yi rëy waru nu mu mën a mel rek rëy waru sëriñ bi nee na nit ki na xool boppam yow ñëpp nga ñëw adduna loo doonoon nut fa loo xam ne fu mu tax ñu raxas ko nga ñëw adduna di dund waxtu wu ne sobee ngi ci biir waxtu wu ne sobee ngi ci biir soo xam ne boo ko bëggee tàggoo da ngay dem làqutu nit ñi bu noppee raxas doog ngay sooti nit ñi boo faatoo doon am medd ñu gas ak ba xool suul la diggante bi loo fi réy loo doon moo tax réy réew lañu wax wala ko xam li muy wax la ndax doomu aadama rëyut waaye réy réew lay def léeg-léeg loolu ñu bàyyi ko xel sëriñ bi jàngale na nee na nañ ko moytu amul solo bokk na ci mandargay réy réew nag di xeet mbindeef yi ak jàpp ne yaa leen gën doomu aadama lu mu mën a mel na jàpp ne benn jaam la ci jaamu yàlla yi waaye bul daje ni rek jàpp ne ci yàq gën moom wala kii dafa xeebu ci sa kanam ndax nu mu mel ndax nu ko yàlla bindee wala nu ko yàlla natoo déedéet sëriñ bi nee na kël bu wala rombee nga jàpp ne yaa ko féete kaw kël boo la gën keroog loolu sëriñ Tuubaa jàngale kon kenn du rëy rëy ci kanam kenn nee na baax ak gën ci ñaar lañ ko defee xam-xam ak jëfe xam-xam ni ci jàng diine di ko jëfe te sellal ko nee na bu baax amee kooko baax te kooku it suñu koo wanee ndax bu ko wanee day dellu ci xoj bu jëfum yàqu mu yàqu la mu def nee na askan des su dëgg ñu bari ci nit ñi nag ñii réy réy ci kanam ñeneen ñi ñëpp ci wàllu askan wala alal ci ñu am ci la ñu jaare yooyu nag amul solo mbokk yi ndax askan moom bu la yàlla joxe bu baax santal yàlla ndax defoo ci dara jaam bi li mu war a tiitaroo mooy lu mu def moromam moromam yem ci moom man ko te morom defu ko mu def ko te morom defu ko waaye ñi nga juddoo moom yàlla lay soob rek ñu juddoo lu baax kon santal yàlla waaye bu ko rëy lu bu ci wane bokkut ak noonu bokk na ci jàngoro yooyu bokk yi kañaan it jullit da koy moytu sëriñ bi nee na kañaan mooy jaam bi sa moroomu jullit am xéewal ngay ñaan yàlla xéewal ga dañ nga xam ne ak yéene woo ak jaam lépp lu wàcc kawam di suuf ci sa moroomu jullit yéene ko ñaan yàlla mu jariñ ko waaye bu ko iñaane jàngoro la joo xam ne du tasaaroo ci xeet wi la waaye nag léppam lor la te it moom aji iñaan bi moo ci dëkk loru ci ndàq ne lay dëkk ndax dogalu yàllaa ko naqari te ku yàlla di dogal ngay neer moom ci mer ngay dëkk ndax suñu borom moom dégluwul kenn sëriñ bi wax na beneen xakim wax na ne bokk na ci li ñu misaale kañaan yàlla su bëggee tasaare ngëneelu ak jaam day wut ko iñaan mu ne ca wet ga di ko siiwal di ko tudd fu mu toll fekk siiwal googee mooy tax nit ñi xam baax gi ci moom da ko misaale mi ngi mel ne sawara ak cuuraay da mel ne sawara daa gis cuuraay xet gi neex nit ñi bëgg ko mu di ko lakk lakk bi muy lakk muy xeeñ mooy tax nit ñi gën koo song kon ki ñaan di wax ci nit ki la muy wax mooy tax nit ñi gën a fonk kooku moom moo cee loro waaye
kim iñaane moom da cay yëkkati ko. mbokk yi kon nañu góorgóorlu ci sellal suñu jëf nañu góorgóorlu mbokk yi ci sukkandiku ci yàlla suñu borom te bañu sukkandiku ci suñu jëf nañu góorgóorlu ci woyof bañ a rëy rëylu ci kanam benn jàmm nañu góorgóorlu ci di yéene aw yi ni ko sëriñ bi waxe woon nee na mucc ak jàmm yi àddina ak alaxira mi ngi ci yéene aw yiw wax aw yiw def aw yiw ak saqo ak yiw nee na koo xam ne lu baax rek nga yéene lépp lu baax nga rek yéene lu baax rek ngay wax lu baax rek ngay def te dañ cee dëkk incha allah da nga texe fii ci wàlla xel da nga texe yàlla na yàlla boole ci ñoom